déjà yaa ngi sëy mais sa sëy nekk na sëy boo xamante ni macha allah amul bruit mariage bu discrète donc ñëpp gis mariage bi Adja casé wu ba léegi pas de détail kenn médiatisé wu ko lan la loolu. loolu c'est un choix. te sëy aussi entre ñaari nit la. ma am borom kër boo xam ni moom tamit noonu la effacé boo. discret. donc daanaka bi mu duggee ci man sax la nit ñi xam kanamam mooy kan. parce que doon nga dégg turam mais mënoo woon xam jëmm ji kan la. dëgg la donc mu nekk rek loo xamante ni rek voilà c'est un choix daal. c'est un choix waaw. macha allah di ko jaajëfal lépp rafet na donc macha allah toujours souriante Sénégal àdduna ñëpp bëgg ko. donc comme ni nga ko waxee rek yaa tànn discrète bi ba ci mariage beeg lépp. mais macha allah relation Adja ak monsieur Dieng. li muy affiché wu comme ni nga ko waxee bariwul. sa relation ak moom. Bànneex monsieur Bànneex. monsieur Bànneex madame Bànneex. waaw muy góor gu baax rek. boo xamante ni yàlla daf ma booleeg moom. waaw au moment où soxla woon naa wéeruwaay. yàlla indi ko. sama àddina bi ma koy xam daf ma ni loo defal yàlla ba xam ma. loolu neex na donc mi ngi noonu moom yàlla daf ma ko fayee. mu nekk une personne très. nit ku baax la daal. ndeysaan waaw Bànneex c'est mon support. moo ma jàppale. waaw te jigéen. soxlawul lu dul ku ko may jàmm. te moom jàmm jooju daf ma ko may. uuf sama njaboot. vraiment bëgg ma. loolu la ñuy dooyee góor daal. macha allah góor gu la may jàmm. takk la ci farata yàlla jàmm mooy lépp. vraiment jàppale la daal. voilà muy nit ku baax ma koy ñaanal. te da lay jàppale bu baax ci liggéey bi. waaw di ma jàppale bu baax. xam nga. bi ma koy doog a xam daf ma laaj ñaata la am sama compte bancaire ma naan kii sot na. lu muy laaj ci loolu waaw. après quand je lui ai dit mu ne ma mais yéen bës ngeen am waaye amoo leen xaalis. mu wàññi la si saa si. waaw dama ko koy fàttali toujours. donc si aujourd'hui je suis une femme accomplie femme d'affaires. tey moom moo ma dimbale ci sama carrière. jox ma ay orientation defee ko ni accepter lii bul bëgg lii ba ci interview bi sax. macha allah waaw accord bi ci moom la jaar voilà accord bi ci moom la jaar. balaa muy am ndax ñun ñëpp ay confrères la ñu ñoo bokk milieu effectivement. donc muy nit ku baax. macha allah waaw ñu ñaanal ko. wax ko à travers Feeling Dakar loo koy wax. moom li ma koy wax xam na ko j'ai pas besoin de caméra yi tàkk. monsieur Bànneex kontaan nañ ci moom ngi noonu macha allah mais du ñu ñëw ba dem te duñ la laaj sa relation ak Bijou Ngoné. relation boo xamante ne macha allah Sénégal ñëpp kenn dootu ko natable. récemment gis nañ ko confidence. bi mu génnee def sortie jigéen ñu bari ñu ne donc kii li tax muy waxee nii amaana am na lu mu jot a dund soit amitié soit trahison ak lépp lu mu mën ci doon tey lan nga ñu mën a wax ci sa relation ak Bijou Ngoné. Bijou dafa nekk nit koo xamante ne bokk na ci nit ñi nga xam ne. ku leen moytuwul dinañ leen lakk. ndeysaan. waaw parce que fii dañu nekk réew boo xam ne nit ñi dañu tàmm juger. da ngay gis nit rek nga juger ko wala nga am foo ko dëkkal. te xamoo véritablement mooy kan. Bijou je me rappelle temps yi may nekk des médias. mu ñëwoon fa en tant que maquilleuse à la base da ñëwoon. parce que elle avait un salon à Fass elle venait de divorcer. moom tam mu ñëw di liggéey Sen TV. fekk ma toog ci rédaction Dakar Live di bind. mu ñëw ni ma yow sama mbokk pata bu fashion bi. ndeysaan. man ma fii rek ngay toog di bind. man ko xanaa journaliste bi laay def mënu ma lan ngay bind. ma ñëw expliquer ko ay articles laay def. et tout on a échangé mënu ma booy demati reportage wax ma ko. ndeysaan. ci la ñu àndee. su ma daan kale nag comme dafa bëri dugg a génn. doon soxla yenn profil yi moom moo ma ko doon wutal. dañu daan ànd. bu ñu defee interview ba ñuy waaj a tëj mënu ma naa ko bàyyi mu wax le mot de la fin donc mu daan def article. ma corriger ñu soumettre ko direction des médias. mooy Dakar Live Massamba Mbaye. donc Bijou je pense que foofu la carrière am démarré. mu am émission confrontation tàmbali ko. Bijou première émission confrontation bu mu koy def su ma fàttali ko. defe naa Douta Seck la woon. waaw bu dul woon Douta Seck muy seen kër. mu nekk une femme très résiliente moom xamoon na lu mu bëgg te elle se donnait les moyens. pour l'avoir mu jaar nag am jaajaa bu métti. donc ni mu ko waxee ci émission confidence. noonu la amee et je pense que j'ai été là fekkee woon lépp. donc moo tax kooku royukaay la daal. Bijou waaw. moom c'est une femme forte. xam na lu mu bëgg xam na fu mu jëm. te xam na nu muy def pour am ko. donc bëggul ku ko yab bëggul ku ko fontoo. te bëggul subir
ay injustice wala di toog nit ñi di ko def dara mu koy encaisser. lu mu mën a faj da koy fajal si boppam. te je pense que c'est ça qui a fait la femme forte qu'elle est aujourd'hui. mu nekk sama doomu ndey loolu ça n'a pas changé. macha allah donc mu nekk ànd bu yàgg waaw. doomam bu góor Cheikh maa ko njëkk a tëye bu mu juddoo. macha allah donc kooku moom c'est ma sœur. macha allah Adja dina mer. Adja dina mer des fois gis boppam ak yooyu. Adja day ree rek Adja daa ree ba Sénégal ñëpp ne Adja genre yi Adja dina mer ndax Adja dina mer. mais être humain la Adja day mer. lu lay maral lan moo la mën a benn anecdote bu ndaw. mas naa nekk ci circulation bi. benn scooter bu ma doon topp bu baax a baax a baax. dama freiné rek maa ngi ko doon moytu di ko xool ci rétroviseur bi. mais dama freiné rek mu dal sama kaw. te mi ngi supporté woon kenn ku jigéen. ma wàcc sama oto mën leen gaañoowu leen ñu ni ma déedéet. mais mu nuuxal carrément oto bi yàq ko. mën ko grand depuis sànq pourtant maa ngi lay sóor da ngay daw ndànk. d'autant plus que yaa ngi yab jigéen sa ginnaaw. beneen waay jóge fee yoonam nekku si mu ni ma hee Adja National yow waroo wax. sa oto bi buñ koy dëbb ba mu mokk waroo wax ndax sénégalais yee la bëgg. macha allah. dugaatas xoolal ubbi oto bi dugalaat ma si biir tëj buntu bi. maa ngi nekk ak sama yaay dama doon jooy. loo doon jooy. sama yaay ni ma nag. lii nii war na tax nga gën a defaraat sa toogaay. ci société bi. comment tu te comportes dehors. ndax nit ñi am na fenn foo xam ne dañ la fa teg. dëgg la mu ni ma dañ la fa teg de telle sorte que lu nekk war nga koo mën a dékku. waaye Adja bëggul injustice. Adja bëggul ku ko yab. je pense que. du nekk waaw bëgguma mi ngi noonu daal c'est pas que du ma mer. mais bëgguma injustice daal. ak manque de respect. macha allah loolu je le supporte pas. ma bàyyi la nga tàggatoo en beauté rek. garaawul yàlla baax maa ngi kontaan nañ ci entretien bi di nuyu waa Feeling Dakar. macha allah ñoom tamit à travers Bamba moom sama frère la. dëgg la vraiment yéen tamit seen rédaction bi yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu ndax gis naa ni ngeen di jàppee sama liggéey. macha allah gis naa ni ngeen di jàppee sama carrière. donc di leen ñaan itam yàlla ful. seen liggéey defal leen si lu kawe seen njort. amiin amiin yéen ñii nga xamante ne ay jigéen lañ. parce que xëy na caméra bi. gisoo leen ki nekk si ginnaaw. c'est une femme donc équipe bi nekk fii yëpp. ay jigéen lañ donc ça montre que voilà vous êtes des battantes. macha allah te xam ngeen li ngeen bëgg. te seen objectif yi ngeen bëgg yëpp yal na leen yàlla jàppale ba ngeen sottal ko. amiin ñu bokk lépp macha allah di la jaajëfal donc mu nekk koo xamante ne dégg ngeen waxtaan bi jaar bi lépp loo xamante ne wax na ko fi mu nekk ay kàddu yoo xamante ne rek c'est à retenir gannaaw bi nga xamante ne rek macha allah Adja moom lañ dalaloon tey notre Adja National gis ngeen parcours bi spécial 8 mars la woon Feeling Dakar TV ñëw seet si ko ñu waxtaan ak moom si waxtaan bu am solo uniquement rek pour ay soppeem ñëpp yoo xamante ne rek ñi ngi bëggee Adja nekk Sénégal nekk ci diaspora bi plaisir lañ amoon toog ak yéen def ak yéen plateau spécial di leen jaajëfal di jaajëfal équipe technique bi nga xamante ne ñoom lañ àndaloon donc Mounas ci sama caméra woon bi di ko jaajëfal ci 8 mars bi di jaajëfal Faye suñu chauffeur di jaajëfal madame Ba di jaajëfal képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy suivre à travers Feeling Dakar di jaajëfal aussi Adja ci disponibilité bi nga xamante ne rek accordel na ko ki nga xamante ne moom moo di Feeling Dakar di leen jox rendez-vous incha allah ëllëg ak beneen daanaan jërë ngeen jëf del déglu del xool Feeling Dakar bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information